la ziar. jërëjëf sëñ Tounkara maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ma fi fekk si ci penc mi nga xam ne bokk na ci penc yi nga xam ne kenn ku ci ne su fekkee li ngay def bëgg nga mu yaatu bëgg nga itam ñëpp xam ne lu ñëpp bokk moom boole ko ñëpp moo ci baax di nga ko taamu ci penc yi di leen sant bu baax. alhamdulilah sëriñ Atou Diagne. di ko delloo njukkal ak mbooleem waa Daara jëpp sëñ Youssou gis nañ tey waa Hizbut Tarqiyyah ñoom jël 200 millions yóbbul ko sëñ Mountakha Bassirou Mbacké jébal ko si liggéeyu daara ju kawe jooju ñu bëggu teg tey loolu ban signification ngeen ko jox. waaw man de ginnaaw bu ma la santee du ma jëkk tudd 200 millions yi ndax kersa lañ ko joxee. ak waaw kersa ak xeeb ko lool. ndax joxinu lislaam la xam nga joxinu lislaam soo koy natt da nga koy natt ci ñi nga xam ne ñoom la ñu roy ci lislaam tàmbalee ko ci saxaaba yi tàmbalee ko ci ñu baax ñi nga xam ne sëñ Tuubaa yaroon na leen la mu leen jàngaloon mooy li alquran wax rek wallazina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun loolu mooy joxinu lislaam ndax da lay wóor ne li ngay joxe li mu lay jural mënuloo ko sa bopp yaa ngi ci yaakaar tey di ci yaakaar ëllëg kooku moom amul ndamu te sëriñ bii nga xamante ne mooy dañ ko jox suñu bopp li ko lislaam jaral moo tax. mais xaalis bi pour lan ngeen jox ko. mais moom dafa woote liggéey. liggéey bi lu mu doon. université boo xamante ne 37 milliards la sëñ Mountakha woote liggéey boobu. actuellement actualité bu ne mën na am mais ñun loolu mooy suñu actualité. yéen ngeen joxe gum 200 millions yéen seen mbébét lan la ñaata ngeen bëgg joxe. mooy li mu bëgg lépp mu mat. 37 milliards yi. waaw te bu doon suñu sago ndax duñ jël fi jàmbur duñ ci dugal lu ci bokkul waaye liñ mën lépp buñ ko joxoon it dañ koy boole kersa ak xet. Hizbut Tarqiyyah fu mu toll nii depuis kañ la Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah 1975 la. 1975 ba léegi université gii la juddoo. aywa fu mu toll nii ñaata membre ñaata nit ñoo si bokk. pourquoi nga may laaj effectif dina jafe ci man. réew mi dinaa ko wër dinaa dem peut-être bu ma xamoon ne di nga ma laaj loolu damay convoqué ñu yor le fichier le fichier central de nos membres. au Sénégal et à l'étranger. ñaata nga njort ne ñoom. membre dégg li ma la wax dama ne man pour man képp ku jox sa bopp Sëñ Tuubaa sax weesu naa ko képp ku jullit foo mën a ne ci Hizbut Tarqiyyah nga bokk. du organisation boo xamante ne en terme numérique lay taxaw di ko wàññi dama lay tontu li Sëñ Tuubaa tontu woon gouverneur bi nga xam ne moo ko doon laaj ñan ñooy murit yi. ñaata lañu. fan la yoonu murit commencé ñi ngi xalaat defe na lu ne leen di tontu mu ne leen keroog ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ci la yoonu murit sosu. léegi jubluwaayu yóbbu 200 millions bi moom mooy wane seen yéene si liggéey bi nga xam ne sëñ bi woote na ko def si seen man-man léegi yéen xaalis bi nee ngeen 37 milliards tey bu doon seen sago ngeen matal 37 milliards yooyu loolu yéen ban signification ngeen ko jox. xam nga lan la Sëñ Mountakha wax. moom mi nga xam ne moom la ñu fekk nee na 37 milliards bare na waaye du dara ci Sëñ Tuubaa mais c'est normal ñu xam ko lan moo tax du dara ci Sëñ Tuubaa raay bi jógee Njaareem ñëw Tuubaa. ñan ñoo ko liggéey. taalibe yi. ok boobu yombutoon. déedéet. kan Sëñ Tuubaa kan moo relevé le franc français ba jaaxle. Sëñ Tuubaa. mais kooku Sëñ Tuubaa moomu Sénégalais la. waaw. te itam université bii Sëñ Tuubaa di taxawal mais ban université la Sëñ Tuubaa da ko bindoon Sëñ Tuubaa bi muy bind di wax ne yàlla tabaxal na ma université boo xam ne dina fi jañal réer dina fi jële lor dina fi jële coono. ba mu koy bind di ko wax daf ko bind bu leer boobu fekk na ciment nit ñi xamuñu ko boobu seng ci boppam boo ko amee ñu ne lii seng kéemaan la woon. mu ne banaaliyal baax yi binaa an baaxiya li xayri hadmin bi xayri hadmin li dinaa ne la boobu la waxoon jumaa ji mu ne yàlla yëkkatil na ma jumaa ji ma jàkkaarloog moom. ñu defe na foofu la yem mu ne bil Mustafa lii banaa xudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ma yàlla tabaxalee jàngukaay bu mag boo xamante ne. moo fi jëlee lor jëlee fi ak réer jëlee fi coono. Ajara. ci li muy wax noonu sax laa bëggoon ñëwee puisque yéen wax ngeen ni que seen mouvement bi organisation bi ngeen nekk depuis 1976. la sosu ñu gis que ni ci biir. de 1976 ba tey jii nii bëri na ci ay réalisation yoo xamante ne
peut-être def ngeen ko ci wàllum njàng mi surtout ak li nga xamante ni moom mooy njàngalewu Cheikh Ahmadou Bamba gën a fësal li nga xamante ni moom mooy bibliothèque yeeg ak lépp loo xamante ni ci wàllum l'islam lay jëm. maintenant bu ñu taxawee foofu noonu mu mel ni que di tey jii dëgg la liggéey boobu noonu yéen a ngi koy defal mais est-ce que mi ngi am impact réellement ci dundinu surtout ndaw ñi nga xamante ni bëgg nañu xam bu baax ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba parce que tey jii wax nañ ne que ñu bëri dañu réer ci wàllu woowule et que bëgg ngeen également que ñu tëgg constitution bi ci diine waaye it ci xamle donc yéen seen liggéey ci wàllu woowu noonu nan ngeen ko fësal. impact si soxna doyen Daouda Diop. soxna si turam. Adjara Cissé. soxna Adjara waaw. waaw Adjara man damay xaw la jege tuuti parce que xam naa leen bu yàggee peut-être même que aatu xamoon naa ko je me rappelle plus tellement. te am naa aussi xarit yu bare ku mel ne sëñ Fallou Dieng moom sama xarit personnel la mais li may wax mooy pour man parce que man dama dem dans le sens de la construction du pays et sëñ Touba il était dans le sens de la construction mais une construction indépendante ba xam ñun ñooy moom suñu bopp. yéen ci ngeen bëgg a jóg mais dama gisagul c'est-à-dire impact réel mais ak waxuma à Touba kese je sais que à Touba vous avez plusieurs entreprises j'ai même des amis qui ont des entreprises là-bas mais impact bi sur l'économie sénégalaise qu'on ne me dise pas Touba kese pour du temps mais mu SME parce que il nous faut une fierté d'entrepreneur ba xam dañu fier d'être des Sénégalais ne pas être forcément actionnaire ñeneen te dëkk bi am na ay richesses yu bare bare am na ay capacités yu bare bare man bëggoon naa isbu yi waxuma ngeen def politique politicienne mais ngeen di influencer comme genre société civile religieuse parce que une société civile peut être religieuse hein. Société civile ngeen di influencer les politiques de l'État on n'a pas toujours que yéen dugg ngeen ci loolu bon je suis prêt même ak sama xarit sëñ Fallou Dieng ñëw Touba waxtaan ak yéen mais ngeen influence dans le sens de création d'entreprise pas à Touba kese ni à Mbacké kese mais à vaste échelle au Sénégal ngeen def ci seen i moyens parce que am ngeen ay moyens ak ñoo xam ne xëy na seen xarit lañu mën leen def ñu actionnaire ay petits Sénégalais nekk ci ay actionnaires ay entreprises juddu di transformer ak di def lépp lu ñu war def ci réew mi pour augmenter la production la productivité d'autant que moom xam-xam ngeen. aywa loolu laa bëggoon laaj man moo tax man dama niveau. Imam Mohamed Lamine Dramé. waaw professeur di mbégte si gan gu tedd gi. nga xam ne wax dëgg yàlla si gan yi gën a tedd ci la bokk. di waaye li ko tax a jóg ñëw fii aussi nekk lu tedd lu am solo man yàlla dogal na bu matee fukki fan ci lay toll gis naa sëñ Mountakha. dem naa yendoog moom mu waxtaan ak moom. keroog dama ko ne ko yow université bii ngay tabax. dañuy ñaan yàlla nga dund. ba liggéey bi mët ci sa loxo nga sumb yeneen liggéey waaw man na ko parce que li tax mooy université bii nii du pour Touba kese mais université Pire moom nga dekkalaat fii université bi Xaali Amar Fall tabaxoon nga xam ne dafa meloon ni Azhar mel ci dëkku naar yi bii boobul taxawaay boobu lay am man na ko université bi dafay dekkalaat Tumbuktu ba nga xam ne dafa daan génne mu jaddiduuna ci fiqh te université bi loolu la ñuy xaar donc sumb bu toll nii kenn xamul nu mu noobulee ak nu mu baaxee keroog li ay bayit bii la ma wax waaw parce que dama ne ko da may bàyyi nag man dama lay wutal tur waaw dama lay wutal tur ma ne ko dañuy wax ne Cheikh Ahmadou Bamba mu la ñëw xaadimu rasul mu ne ma waaw ma ne ko mais man maa lay tuddee bés ni ki tey maa lay tuddee anta xaadimul ilmi wal maarifa dégg nga mu kontaan ñu waxtaan bayit bii nga jàng moom la jàng te bayit bi ñett yi mu wax professeur dafa jar a bàyyi xel daf ne université bi bu taxawee daf fiy dindi ñett muy réer la fiy njëkk a dindi yazulul jahl mooy réer la fiy dindi réer ci niveau yëpp ci wàllu diine ci wàllu politique réer la fiy dindi wal ada ak lépp luy lor nit da ko fiy dindi wal kamadu ak njàqare tiitaange angoisse beeg stress yeeg nekk ci réew mi yëpp université bi ña fay génnee ëllëg loolu la ñuy dindi ci réew mi mais loolu ana ban naal moo ko gën a rëy ci àddina moo tax dama ne ko ñun ñëpp ameel nañ lañ ñaan ñun jullit yëpp képp kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wala képp koo xam ne xam-xam ñor na la yow dañ lay ñaanal yàlla ngay nekk fi ba liggéey bi sotti professeur beneen bi mooy dogu bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxee léegi joxe 200 millions ànd ak xeeb ko loolu moom moo dañuy fàttali saxaaba yi parce que saxaaba yi bu leen yonent bi mosaan na laaj mosul laaj def ci poosam
mosul laaj jëndee ko kër wala jëndee ko ay oto wala takkee ko ay jigéen daf koy jël dugal ko ci loo xamante ne nii ci diine ji la koy delloo loo xam ne njëriñu ñëpp la mais sëñ Mountakha keroog man bi ma ko gisee sama yaram dafa daw mais dëddu àddina gi ma gis ci moom ak woyof gi ak dëkkuwaay bu yemamaay bi muy laaj 37 milliards war koo tabax moom mën na am sax doomam du ci jàng waaye doomi ñu sant Siiseek ñu sant Saaxoog ñoo fa war a jàng ëllëg loolu mooy ndono yonent bi sëriñ dëgg-dëgg buy laaj addiya ji warul jëm ci boppam mais daf koy def ci wàllu diine daf koy def ci wàllu loo xamante ni dafay jëriñ askan wi. yal na yàlla yeggali liggéey. amiin ñett yooyu dafa sëñ Youssou Diop. Khadija aussi. sunu yaay la bokk. waaw yaa xam kenn du ko joxe ci àddina. macha allah maanaam laaj yi dafa dajewoo ndax Ajara laaj wàllum jeexital si ndaw ñi si liggéeyu Hizbut Tarqiyyah doyen Daouda Diop tamit wax jeexital bi si wàllum koom ak mu gën a yaatu ba dem ba influencer sax état bi si wàllum création d'entreprise ak yooyu tey loolu lan nga si tontu. li ma lay jëkk a tontu ginnaaw bi ma santee Soxna Ajara ak sëñ Daouda ak ñëpp xam nga bëgg ngeen xam ne derrière l'action de Hizbut Tarqiyyah état newul ci ginnaaw. opposition nekkul ci ginnaaw bitim réew nekkul ci ginnaaw dub naar dub tubaab dan kon ñun dañuy dajale suñuy dërëm kiy joxe 100 000 francs wala 1 million ak kiy joxe 5 000 francs ñoom ñaar ñooy boo ko toog ci suuf ma bëgg ñu xam ne dafa am ay valeurs yu ñu partagé yoo xam ne ku koy seet di ko àttee ci lii xew ci jamono doo xam Hizbut Tarqiyyah jeexit yi muy impact bi gis nga liggéey tali wala liggéey entreprise dafa am lu ko gën a jafe mooy liggéey doomu aadama gis nga yow bu ma waxtaanoon ci sa turandoo rek tey jii dina doy waxtaan pour sénégalais yëpp daal di xam ne suñu royoon ci moom dara du yàqu. moom Ajara. waaw est-ce que c'est important pour ngeen xam ne kon yéen tur yu baax lañ leen tuddee ñun ñëpp ñoo yem gis nga suñu cosaan ak suñu système de valeur bi ñu bokk suñ ko xeebee dafay des li ëpp solo mooy la transformation xam nga d'abord des citoyens nit ñi ñu soppi leen ba ñu doon ñoo xamante ne dañuy doon ñu defar nit ñu baax loolu mooy liggéey bi nous Hizbut Tarqiyyah dans beaucoup de domaines parce que bu ñu juddoo en 1975 tamit boobu c'était un phénomène de civilisation comme daayira yëpp daayira mooy dañuy daje bis sàngam jàng xasaayit après ku ne dem xamante xaritoo après ku ne dem peut-être sax du ñu gisante waat loolu c'est un phénomène de civilisation bi ñu demee entre 75 et 81 dafa am ay mutations yu tax ñu xam ne nekkate yu lii œuvre la du phénomène œuvre de civilisation ci la ñu créer une institution culturelle et religieuse bi nga xam ne mooy Hizbut Tarqiyyah tuddul woon Hizbut Tarqiyyah c'était le daayira des étudiants mourides mais defuñu ko biir université dañ ko def en dehors du campus universitaire mais ñoom sëñ aatu yi nga xam ne ñooy suñuy aîné bañ ko créé ko ci xalifaawu sëñ Abdou Lahad diggante 1981 ak tey institution boobu nga xam ne mooy œuvre de civilisation day am ay programme ñi koy fréquenté muy ay jigéen suñu ñëwee dañ naan jigéenu l'islam ju baax nu muy mel ñu xam ne kon loolu sëñ Touba jàngale na ko. kon impact bi daal moom lu réel la. non mais li nga seetaan yow doy na. ñooñu duñu ay artistes. yoo xam dañoo solu pour jour ziar bi foo leen fekk noonu lañu mel ay ingénieurs yu jigéen ñu ngi ci. ay intellectuels ñu ngi ci mais foo leen fekk ni ñu mel noonu lañu mel. est-ce que tey ba mun nga par exemple si wàllum kii rek impact yooyu ñaata ndaw par exemple ñoom ñoo jaar si daara. xam nga statistiques yi dama la koy bàyyee. xam nga lu tax parce que Hizbut Tarqiyyah amul ay outils yoo xam ne moom moo ko moom. Hizbut Tarqiyyah l'islam lay liggéey ci lay liggéey. Hizbut Tarqiyyah ci jàngaleem Sëñ Tuubaa ci lay liggéey. loolu dama lay wax ne la Masaalikul Jinaan bu dee daayira Nuuru Daarayni bu dee daayira Maxaalikul Niraan bu dee daayira donte Tiwaawan la ne amul frontière. waaw mais sëñ Youssou loolu tam daaxul nga am ay statistiques. mais xam nga lu tax parce que man soo ma waxoon ne ma li nga may laaj nee naa la kooku benn branche bu ndaw bu nekk ci daara ji moo ko yor on a un service administratif qui gère un fichier. qui a été informatisé moom boo leen laajoon loolu ñu wax la. waaw non li may wax rek mooy xam nga dina am solo ñiy déglu dinañ ñu gën a xam liggéeyu. Hizbut Tarqiyyah maillage de Hizbut Tarqiyyah au niveau national et à l'étranger doy na pour wan la ne la Hizbut Tarqiyyah ñun bu ñu tàmbali woon ci ab puxus tamit
mi ngi màgg. ah non parce que tey ku dem ba mën a mobiliser 200 millions xam nga màggam ak impactam kenn du ko naatable mais léeg-léeg gën a illustrer loolu rek. dañoo bëgg mu gën a màgg. waaye léegi tey li nga bëggoon maanaam léegi message bi nga xam ne nag moo nekk si moo ëmb lii yëpp tey lan message moom mën naa ci wax moom ndax. sëñ bi soo dama bëggoon. beneen yoon sooy dem parce que loolu sa devoir la bokk. statistique yooyu mu lay laaj. parce que c'est important. nga amee ko ba nga xam ne kenn la ko laajati nga naan am na. su ma ci gisoon njëriñ. waaw su ma ci gisoon njëriñ. am na njëriñ waaye sëñ Youssou nag am na njëriñ nag. am na njëriñ bu baax xaaral moom la xam nga presse dafa bëgg sensationnel d'accord naa ci. waaye man dafa am lu ma ñor lu ma indi. non loolu du sensationnel sëñ Youssou xam nga lu ma doon aywa bon kon bàyyi ko mu wax li ko ñor. li ma gën a ñor. dama ne sëñ Mountakha dafa am lu mu wax. dafa ne keroog bi muy woote liggéey bi dafa ne juróom-ñaar fanweeri milliards la ak juróom-ñaar te liggéey bi yamul ci loolu xam nga liggéey bi yamul ci loolu sëñ Mountakha il est dans beaucoup de domaines. Hizbut Tarqiyyah bi ngay gis rek képp ñun nous avons des écoles. Ouais, c'est ça en fait. On a des écoles dans le domaine éducatif. mi ngi noonu on est dans l'agriculture boo demee dans la vallée dañuy fekk foofu ñuy bay ceeb. donc on contribue à l'autosuffisance alimentaire. ñu ngi ci on est dans l'élevage. actuellement dans les zones sylvo-pastorales. te yooyu yëpp amul chiffre yooyu. mais déggoo li ma la wax dama ne la am na chiffre mais su ma ko yemoon. sama émission ci lay yem. aywa non léeg-léeg illustration lay doon rek pour en sa yeewute ak sa doon wolof. dama ko xam ba nga xam ne li ma tax a jóg lay bañ. nga laf ko fële. aywa léegi loolu leer na naañ sëñ Youssou Diop tey message bi nag lan la. message bi mooy réew moo gis mu jiitu. xam-xam a tax mu jiitu sëñ Mountakha pas-pasam mooy delloo si li l'islam amoon démb te mu doonoon rayonnement boo xam ne àggoon na fu ne l'université de Médine sëñ bi wax na tudd na yu baax xaraawi yuun démb la woon yeneen ak yeneen du dëgg boo jëloon ku mel ni imam Ghazali mais Nizaamul Mulk nekkoon na fi recteur mais tey jii bu sëñ Touba xam-xam yëpp ñi mu yeesalaatee mbooleem njiir yi ak borom xam-xam bi seen i liggéey suñu ñëwee ne tey jii sëñ Mountakha mi ngi yëkkati université boobu ku ne xam ne ne xam-xam yëpp yi am njëriñ dina dugg ci biir. loolu de lu message bu leer nañ. waaw te ñaareelu message bi xam nga mooy lan. sëñ Touba mësta santaane lu jëm ëllëg sama message bi ma gën a ñor mooy man Youssou Diop ab taalibe boo xam ne. ku ma laajoon ne présentel sa bopp du ma fi nekk naan Youssou Diop doomi diw ak diw xam na lay wax Youssou Diop di koo xamante ne sawara yeyoon na ko ndax xeeb na boppam ci lijjanti boppam bis pénc ndax bis boo xam ne yonent yi sax lan lañ ci wax yawmal xiyaamati taati rusulu xaatibatan wal anbiyaa ulahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqudu ummati yarham xayra man rahima bis boo xam ne ñëppay nekk ci njàqare sëñ Tuubaa liggéey fa lu tax mu bind wax ne am na ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko yaakaar mu jàllale leen ci bis boobu kooku su ma koy liggéeyal du ma ko liggéeyalee loo xam ne mel ni dama koy jox tuuti dama koy sarax. est-ce que message bu leen nañ. su ma koy jox ni saaba yi doon joxee rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moom lañ koy xoolee al ulama warasatul anbiya yi. message bu leen nañ mais leen moom dafa am solo daal tey. te baa xam nga ne Tunkara. yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta avertir saaba yi ne leen xare sangam la ñuy dem bis sangam waxtu sangam. dëgg kii rek ne aywa ñu dem. ay ci ñu dem rek benn xare la leen mës a wax annoncé leen ko ndax dafa sori moo tax. yi ci des yëpp pourquoi ñooñu dañoo jekkoon parce que inna laa ishtara mina al-mu'minina anfusahum wa amwaalahum dañoo jaayante. bi anna lahum mais ñun loolu yoonu bu rek. aywa kon sëñ bi war naa santaane lu jëm ëllëg. déedéet kon man dama bëgg a soññaat sama bopp soññaat waa Hizbut Tarqiyyah ñu bañ a yemale ci lii ñu jot a def suñu diggante yeneen daayira yi nga xam ne ñoom benn lañu nag. ndax amul Masaalikul Jinaan ak Maxaaliqu Niiraan ak Nuur daara yi nekk Hizbut Tarqiyyah ay tur la yoo xam ne boo ci delloo mu demaat ci sëñ Tuubaa kon ñoo bokk ndey ak baay nañu laxasaayuwaat wuy ji sëñ bi lu am def ko ku ne am nga sa actualité mais suñu actualité bi jiitu mooy wuy sëñ. delloo njukkal Serigne Youssou Diop mu wax fi lu leer nañ mais surtout nag li si am solo jàpp naa mooy Hizbut Tarqiyyah bi ñuy tàmbali 1975 doon daayira bu ndaw fii ci université bu Ndakaaru waaye gaa ñi jàpp si liggéey bi bañ a bàyyi ba tey réew mi xam ne ni kuréel gu fi mën a ñëw génne 200 millions cash joxe ko kuréel googu moom taxaw na te seen impact maanaam daal seen jeexital deesu ko naatable. boo xam ne 15% la suñu budget. macha allah.
budget bi yëpp kon ñaata la. 15%, tu fais le calcul. déet moom laay laaj. déet moom man de dama ayul calcul de. surtout xaaral 15 milliards au moins, c'est le plus petit. En tout cas, 15 milliards au moins, je sais pas, en tout cas. 15% de 15 milliards, en tout cas, 200 millions. mooy 200 millions. À peu près. En tout cas, 200 millions représentent 15% du budget annuel de Hizbut Tarqiyyah. Parce qu'on est dans l'éducation, on est dans l'administration, on est dans le social, on est dans beaucoup de domaines. 200 millions multipliés par 85 divisé par 15.